Serigne Saliou teral nanu danu kay wax defal nanu limu nuy may jomb nanu Serigne Saliou teral nanu Serigne Saliou teral nanu danu kay wax defal nanu limu nuy may jomb nanu Serigne Saliou teral nanu way Serigne Saliou teral nanu Serigne Saliou teral nanu Serigne Saliou teral nanu te danu kay wax defal nanu limu nuy may jomb nanu Serigne Saliou teral nanu te wax waxaat kata du bëri wax ci bo ande ku dëkke di def ku dëkke def nga dëkke di wax Serigne Saliou teral nanu te ñu ngi wax boole ko di jëf lu nu jëf jëf daabul sa jëf li fi ñun Mbàkke yaa ko jëf Serigne Saliou teral nanu te li nga def Mbàkke rek a jar dëkke way fecc jëm fajar ñu ngi naag jéema doon di gor Serigne Saliou teral nanu ku fayul xoromu naar bi sax bu mu tee it nga xam ni mooy ki waral xoromu ci na li sax Serigne Saliou teral nanu bay am Serigne Béthio jombe na am Serigne Béthio jombe na am Serigne Béthio jombe na xewalam yaa ngi juugu na ku ko toppi te seddu nga Serigne Saliou teral nanu kuñ tuddee mbokku seddu nga sant cuun mbay faal falu nga ki ya tax ñépp faale la Serigne Saliou teral nanu taalibe yaa ngi di mën a lu ne ku di xaas jóg dee fi ci lu ne ñu ngi fi yéem maga ka ko ne Serigne Saliou teral nanu ndax buñ indee jëf nga def mu rëy bu ñu delloo muy gën a di rëy Mbàkke yaa mën a def li te nu rëy Serigne Saliou teral nanu te xorom doom kata bu dee defit mën a dem kat te mën a ñëwit ne fa muy jële de jeexulit Serigne Saliou teral nanu jaabanate di dem ak a ñëw roñ roñi ñëw roñ roñi dem a sang yaa taxanu xëy ko man Serigne Saliou teral nanu ndax sunu poos yaa ngi ama dara Mbàkke am laa di am dara te sunu poos yaa ngi ama dara Mbàkke am laa di am dara sunu poos yaa ngi am dara Mbàkke am laa di am dara te ku la ñàkkit amul dara Serigne Saliou teral nanu sunu oto yaa ngi di ama essence ñu ngi jàngit di ama licence sang yaa tax xamuñu chômage Serigne Saliou teral nanu ñi fi daa jàng raw nanu diplôme yi barkel nanu te liggéey yaa ngi jox nanu Serigne Saliou teral nanu ñi mata sëy dey de sëy nanu soxna yaa ngi de jox nanu borom kër yi tànnal nanu Serigne Saliou teral nanu sang ñu ngi doon góor itam di wér ñu ngi am sens itam di jur bu ñu dee goro tuddee na tur Serigne Saliou teral nanu tuddal na sëñ Sala ñi mama Buso soxna Faate kii sëñ Béthio sunu aajo ngi faj na ko Serigne Saliou teral nanu Serigne Abdoulaye dëgg ga yàlla fal soxna Bambek mam Seera Fal dañu lay sanata di la fekkal Serigne Saliou teral nanu commerçant yaa ngi yokku nañ lu nu jaayit mu jar ne nañ masa barke raw bay di jaay Serigne Saliou teral nanu li jafe woon tey yomb nanu sant nañ dool leeti nanu di ko wax fépp war nanu Serigne Saliou teral nanu ndax lu nu bëggit ba wax nga def bu nu dee sax xalaat nga def ñoo war sax ci jërëjëf Serigne Saliou teral nanu te sunu kër yaa ngi neex ba tey duñu xëy ñàkk njël ba tey lépp ngay xëy di susu ba tey Serigne Saliou teral nanu te jes ner kat la nuy doxe te super mag nam gol dëngi sang joon yaa ka fi joxe Serigne Saliou teral nanu yaa nu jariñ ñun de xiifunu jërëjëf ñu na rafle wunu sang bi dala sagala nanu Serigne Saliou teral nanu ndax ngërëmul yàlla mooy kaañ ku ko am kenn du tee nga añ ngërëmul yàlla mooy kaañ ku ko am kenn du tee nga añ ngërëmul yàlla mooy kaañ ku ko am kenn du tee nga añ ñun ñi la am Mbàkke ñoo gañe Serigne Saliou teral nanu te xam yàlla ka gën a jafe ki ni fànn te gis ko jafe fa mu làqoo ka gën a jafe Serigne Saliou teral nanu te ki la faagul njaboot gi le Serigne Khadim Espagne mi le doxinam waa rafetali le Serigne Saliou teral nanu sang soxna Mboose sa séeréer bi sa tubur sin bi nam Juuf ki ya gën jébbalu gënaat Serigne Saliou teral nanu soxna Aïcha ngi maama kan torodo ba jóge Fuuta di feccal Serigne Touba Serigne Saliou teral nanu te soxna Aïda Saliou bi Serigne Béthio ko def ni mu dëkkamal ko tege suul Serigne Saliou teral nanu soxna Batoor Cuna juriste la te ku mokkal xasida yi la ni nga ko def tax mu sant la Serigne Saliou teral nanu soxna Adja Saliou ngi yaa ko def ingénieur kii mu dëkkamal la tege suul Serigne Saliou teral nanu kon Serigne Saliou teral nanu Serigne Saliou teral nanu Serigne Saliou teral nanu jërëjëf Mbàkke teral nanu Serigne Saliou teral nanu jàmm ji mooma teral nanu Serigne Saliou teral nanu dimbali nu Mbàkke
tàyyi teral nanu ba nu lay sant teral nanu ci bañ a tàyyi teral nanu Serigne Saliou teral nanu sangu Serigne Béthio teral nanu waaye Serigne Saliou teral nanu xewali mooma teral nanu waaye Serigne Saliou teral nanu jàmm ji mooma teral nanu waaye Serigne Saliou teral nanu mucc gi mooma teral nanu waaye Serigne Saliou teral nanu borom yërmande bi nag xam nga moom daanaka Serigne Saliou daa nekk suñu lépp dafa nekk suñu lépp yàlla dogal ñu bëgg ko xeer ci moom ba amuñu ci moom sago ba tax na lépp lu ñu ci waay woo ak lu mën a doon daal dañ ci wuyu ji moom waaw loolu taxoon na mu war na suñu tànk ñu teew fii ànd ak ñëpp ñëw suñu xarit yëpp ànd ak ñoom ñëw jàpp si liggéey bi waaw bi mooy deuxième fois je pense waaw xam nga moom daanaka jeunes yi ñun moom lañ maasanteel moom lañ xam te am ko yërmande ji yaatu woon na ba nga xam ne daanaka moo tax mbindeef yëpp bëgg ko daal c'est-à-dire moo tax fi mu toll nii réew mi Serigne Saliou tax ñëpp am jàmm daal bu réew mi tollee nii réew mi neexee nii lépp xéwal am Serigne Saliou tax yàlla xam na ko. di sant yàlla bu baax di santaat Serigne Saliou parce que ñun comme yàlla dimbali nañu ñu am tawféexu fekkee Xelcom ji ba teewee ko dañ siy sant yàlla parce que comme li may wax ak kii rek man maa ngi jóge Mbour démb ko ma waxoon man parce que maa ngi lire ay statut maa ngi naan leen maa ngi ren am naa lu ma metti loolu parce que li ma dul teewee Xelcom bi mais ndekete yoo yàlla mu ngi naan ma dinaa dund ba teg fii sama tànk donc lépp su yemoon fii sax day neex comme ni ko kii waxee sànq barki Serigne Saliou bu ñu desoon fii tey day doon lu ñu gënal parce que ñun jëluñu xamuñu woon ne sax dinañ ñëw tey ba teewee Xelcom bi te lii ku yàlla may nga teewee ko da ngay sant yàlla santaat Serigne Saliou parce que du ñëpp ñoo fi mën a teew fii nii du ñëpp ñoo fi mën a teew ku yàlla may tawfeex dëgg moo fi mën a teew. kontaan vraiment kontaan nañ trop parce que liggéeyal Serigne Saliou dafa neex waaw donc bu ñu yàlla mayee ñu am kii bi ba def ko ba koy def nii tey dañuy kontaan donc di ñaanal waa Xidma TV tamit ci kaw ci kanam rek mënuñoo wax nag mais ñu ngi tuubaat bu baax. ak xol bu set dara luñ liggéey si Touba ak jàmbaar jël si ñaan sama borom yokk ay leeram ñaan fi liggéey nañ ko fu lañu ko dafa ñu koy ñu yàgg ko fekkee yàgg ko teewee ñaanal suñu taxaar suñu borom yàggal ko am ko lu njëkk Xaadimu Rasuul am ñoo commencé nañ ko képp ñaanal taalibe ak dongay sama borom jàppal leen sutural leen aar leen jàppal leen balaa heure bi déena suñu borom dafa mi daa del Sëriñ Bamba Xaadimu Rasuul ñun ñëpp nag ku teew Sëriñ Bamba faj tey aajo biir ak biir barke Xaadimu Rasuul kontaan nañ xol bu sedd ak borom Touba waaw te daf fi ko dañoo ñëwoon tey barkeelu si rek ci liggéeyub Cheikh Saliou bi xam ne daanaka moom lu dul Serigne Touba nekku fi ginnaaw sëñ Touba moom leneen lu mu mën di doon ay caaxaan la bu moo tax bu sëñ Touba wootee faaw dañuy jug rek dem ci waaw looloo ñu ci taxoon a ñëw tey ji mu mel ni que comme niñ koy faral di waxee ak ñiñ ko laaj ñëpp mu mel ni ndaw ñi ak soxna yi dafa mel ni dañoo jublu Serigne Saliou mel ni Serigne Saliou xëy na jamono gém jamono ak jom xëy na tax na ba suñ ci wootee day mel ni ndaw ñi ñoo ci ëpp. waaw loolu am na moom ndax sëñ Saliou moom dañ koo bëgg lool ci suñ xol waa kër sëñ Touba yi ñëpp lañ bëgg waaye Serigne Saliou da cee raw ñëpp lañ bëgg waaye sëñ Saliou moom da cee raw dafa nekk ci suñ xol lool waaw. ba def la ne du fàtte la maam waxoon ron sori per lu tax mu doon ak ngir gu boobu ak xobam ay Serigne Saliou Mbacké um yar du weet ba def la ne du fàtte la maam waxoon ron sori per lu tax mu doon ak ngir gu boobu ak xobam um yar du weet ba def la ne du fàtte la maam waxoon Serigne Saliou um yar du weet ba def la ne du fàtte la maam waxoon ron sori per lu tax mu doon ak ngir gu boobu Serigne Saliou Mbacké ñii ña nga jëm sa marché ya ñii tool ya ñii ca daara ya bu nekk gàllo coono ya wetti ko jaab yaram Serigne Saliou Mbacké kum yar du wet ba def la neen du fàtte la ma waxoon ron sori bir du tax mu doon ak ngeer booba ki xobam ay Serigne Saliou ma wax la xewoon daare yu nga xam na yoon wa Ahmadou Khadim ne woon fa la ne woon samp bëtam am na fa mu yenn si fa mboolem Dakar wàcc si fa te delli kër ga lañ la ko ñam ñu taal ñu dar ko sëm
ba yëf ya mette di si moom Serigne Saliou la woor sa foor ba ne ko leem ma naan fi ma taw ma pexeem samay bagage jël ko ñu dem sa tun mu del waxaat ñun jël bagage yi yóbbuwaat sa néeg ba ñu dem doxalaat man foog naa du ma dem bu ma demee day mel am naa pexe bu gën si ma dem ba bàyyi leen te man naa li nga yem Serigne Saliou luy man di yéen yóbbu sëriñ bi moo ñu boole sas bàyyi leen ma bàyyi ñu bokk ba teel a làq gën Serigne Saliou mat bu jaani woon ne yaa ko ci sam ñu ko yee na ngay banam di Serigne wax naa la li ma xam ndax lii leer na ma lu dul diine ki lislaam lanu wax nekku ca amu ca ak yàq ak defar ne doonu ca dara su ma laajee ci sa wér gi kan moo waral su ma laajee ci sa mucc gi kan mooy ki tax su ma laajee ci sa